dama dajeeg benn sénégalais tey ci bus mu ni ma grand dama la xam dama lay suivre wax mu ne mais yow nag sa problème mooy yow boo jàkkaarloo ak Sonko loo koy wax dafa mel ni yow pour yow lépp a baax quoi boo dajoon ak Sonko loo koy wax booy patriote la de mais dafa bëgg a xam man lan laay wax Sonko quoi su ma dajoon ak moom tey donc ma koy nuyu de passage parce que daf may suivre wax na ma sama vidéo yu bari ma ni ko su ma jàkkaarloo ak président Sonko tey li ma koy njëkk a wax mooy lu ñu mën a wàññi dund gi baax na lool mais su ma sañoon man su ma doon digal dama laa ni loolu nañ ko def ci courant bi sénégalais lenn moo leen sonal ci li ma jàpp man muy courant woyofal bi xaw ma woyofal lañ koy wax mais mi ngi bëgg a rey Sénégal man de xaw na maa rey man ma ñëwee Sénégal wax dëgg yàlla courant buñ ko wàññee rek lépp wàññeeku parce que lépp loo xamante ni sénégalais dañ ko utiliser muy ci mbuuroog lépp dañuy utiliser ñoom courant bis buñ ko wàññee rek wàññil sénégalais coono buñ ko wàññee rek wàññi sénégalais coono woyofal bi metti na ci sénégalais courant bi metti na ci sénégalais te nguur gi laal na meloon yokkuñ ci wàññiwuñ ci niveau bi mu nekkoon la nekk ba léegi mais mooy bëgg a rey sénégalais bu courant wàññi ko rek lépp wàññeeku boo fa jógee ma ñëw ci waa Sen'Eau ñoom liggéeyuñu ñoom ñu yor ndox bi premièrement seen boo de coupure cher na deuxièmement dafa mel dañuy chantage nit ñi tak ñu ne dañuy jël sa compteur yóbbu ba pare li ma gën a metti mooy pour ñu xëccal la ndox gis nga boo tabaxee ba pare xam naa ñi may suivre ñu bëree bëri dund nañ ko boo defee demande balaa ñu lay indil ndox nga di problème Senelec dafa gaaw ci indi la courant boo jaaree ci procédure bien que am na entreprise sénégal française yu nekk ci diggante bi di ndell nit ñi côté intermédiaire yi nekk ci biir entreprise française yu ndaw ndawaan yi bëgg a rey nit ñi bari na mais ndox bi moom tamit boo defee demande Sen'Eau balaa ñu lay indil ndox ngan di problème la peut di la laaj facture ay 300000 ay naan la dañu lay defal débit fayeeku loola xaalis bu dul jeex nga fay ko du tax balaa ñu laa indil ndox nga dund lu méttee ndox bi courant bi vraiment loolu laay njëkk a wax gouvernement bi man su ma doon wax su ma jëre woon ak président Ousmane Sonko troisièmement bi mooy ñun moodu yi soxlawuñu dara lu dul âge yi nekk ci oto yi ñu dindi ko ay escroc rek ñoo ko tegoon ci bopp Ablaye Wade ba mu def ko ay escroc ñoo ko tegoon ci bopp Ablaye Wade pour di mën a jaay seeni oto pour di mën a teg ay deal Ablaye Wade di appliqué ko moom ak Idrissa Seck Sénégal Dakar moo bari oto région yi amuti oto Thiès bariwuti oto amul embouteillage Tivaouane amu ko Saint-Louis fépp amuti oto te Sénégal yaa ngi partout nañu dindi mbir mi sénégalais yi mën a jënd ay oto mën a jënd ay tracteur jënd ay bus lépp indi ko ci dëkk bi mu daw Dakar rek a xat te gars yi ñi ngi defar ay tali àll bi amuti oto nañ dindi âge oto bi soulage loolu rek moodu yi li ñu sonn ci xeex bi yëpp lenn lañ leen mën a jëlee décision boo xam te na sedd seen xol léegi mooy lu jëm ci âge oto yi nañ ko dindi. ji yàlla da leen may benn chance mooy dañu agsi opinion bi ñu bëri am ci ñoom ci lobby yi teewul yenn secteurs yi mooy ñii dañuy ñëw pour rompre beaucoup de choses. donc entre rompre nga perte ak renégocier nga gagné moins que li nga doon gagné gars yi pay accepter renégocier. moo tax directeurs yi bu ñu hésité contrat boo fekk gis ay malversation gis ay anomalie gis ne lii jaarul yoon. Jean-Michel kay wane na yoon bi. xolal toll ni moom. yow accéléré dëggal accélérateur boo accéléré. say autorité de tutelle wan na leen ni ñoom ku ñëw ñu dooleel la boo nekkee ci dëgg te boo nekkee ci dëgg mën nga renégocier. non il a montré la voie parce que fi mu toll comme renégocier ne ba gagné si mën ci économiser autant de milliards pour le Sénégal. mais ñeneen ñi nekk ci yeneen secteurs yi comme ñoom Ngagne Demba Touré. danañ ñëw incha allah ñu ngi ciy liggéey danañ ñëw ak ñeneen ñu ngi ci ñii ñi ngi def état des lieux ñii ñi ngi fexe xool ñii ñi ngi consulter ay cabinet juridique par rapport ak code man gëm naa ni yeneen renégociation dana contrairement ak li opposants yi bëri bëgg gëmloo nit ñi yooyu poudre aux yeux la am na Sénégalais yi dinañ gis yeneen contrat yu ñu renégocier. waaw. est-ce que c'est yeneen secteurs yi. te du secteur yi rek. mais pétrole bi est-ce que dina yomb. non jàppal nañ ne contrat yi ëpp yi ñuy renégocier moom ministère u Birame Souleye la. waaw moom moo hérité li ëpp. déjà ASER rek fa la bokk. scandale yi ëpp ci nguuru Macky Sall ministère de l'énergie la. man maa la wax. parce que taxoon na ministre sax démissionné woon auparavant. scandale yi ëpp ci nguuru Macky Sall ministère de l'énergie la. moo tax Birame Souleye moom ku ko nuyu tontuwu la
xamal ne lam yenu la ministère boobu problème moom biram moom yaakaar naa nit war koo xalaat woo sax problème kese la sincèrement ministère problème kese la moom ak ministère du sport et de la jeunesse amul lu leen ëpp man sport moom man dama yaakaar ne dañ am ay sëriñu nit ñaam wala dañ am ay gàllaaj waaw man sport impunité bi nekkee woon maam malversation yi nekkee woon ak gestion nébuleuse yi nekkee woon man dama yaakaar ne dañu am ay galaaj yu ñu doon taq. Alors je vous donne une information en exclusivité ici le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye a nommé par décret numéro 24 slash madame 1796 du 26 août 2024 madame Aminata Touré au représentant du président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Cette nomination, bon, c'est tout à fait normal hein. dama gëm ni Aminata Touré bëri na lu mu mun a jëmmal lu mu mun a liggéeyal nguur gu bees gi xam nga Mimi am na carnet d'adresse Mimi am na relation Mimi am na ay caabi yu tijji ay bunt et wan na ko Macky Sall gis nga diggante danaa jàpp élection du ma ko dàq ni Mimi gisanteeg ambassadeurs yi ki ñëw këram ki dem ku ñëw Aminata Touré moomu bëri na lu mu mun a apporter plus am ci fonctionnement réew mi nekkoon na premier ministre poste premier ministre mënu ko occupé waat yàlla PM Ousmane Sonko demaguñu assemblée bu dee dinañ ko def président assemblée. poste bi ndax xaw la niroo tuuti ak envoyé spécial du président de la République. parce que envoyé spécial nekkoon na ko su Macky Sall defoon fay di abdiqué. est-ce que tamit defuñ ko pour mu gérer benn dossier. pour représenter président. bien sûr maanaam officiel. mun naam daan na ko def de façon officieuse ñu def ko mu officiel. officiel. en tout cas dina mën a def yenn suivi ci yenn. voilà en tout cas lu mu mérité la ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal réussite ak confiance bi gën a jëm kanam incha allah. beneen bit est-ce que du Mimi dañ koy préparer assemblée. maanaam ku ñu génne ci bagage yi fëgg la. ngir teg la fenn. waaw yooyu yëpp mën na ko doon. ñëw préparer ko mu am benn. waaj bërëb bi ngir dem am benn ampleur ngir mën a dem yooyu yëpp mën naa nekk. alors chers amis internautes de Sunugal 24 on vient de l'apprendre donc Aminata Touré par décret président de la République tey jii nommé na ko représentante du président de la République du Sénégal Aminata Touré moom mi nga xamante ni ñëpp xam nañu ko ak xeex bi nga xamante ni xeex na ko ci troisième mandat bu président Macky Sall ak jàkkaarloo bi nga xamante ni jàkkaarloo na ko nguur bi fi nekkoon. ak compagnonnage bu yàgg bi nga xamante ni defoon na ko bàjjen Aminata Touré ñu ngi koy souhaiter un franc succès ci poste boo ngay xamante ni fi mu toll nii am na ko ñu jàpp ne mbir la moo xamante ni elle a mérité parce que quand même def na xeex bu am solo ci mbir yi chef bi dañuy dugg nag fi nga xamante ni moom mooy fédération sénégalaise de football wala ministère d'ailleurs des sports scandale yi fa nekk bëri na ci secteur yëpp te du benn fédération rek. fédération sénégalaise de football moom la ñu gën a dégg fi mu toll nii parce que compétition yi ñu jaar ak nañu doon pasaree xaalis ci réew mi ak yi nga xamante ni ñoom ñoo ci am yëpp actuellement ki fa nekk ministre mu ngi ci ay dossiers yu bëree bëri te ci compétition yi Sénégal mujjee dem am na lu bëri ñoo xamante ni gis na ne gars yi ko doon yàq ci mbir yi te boobu taxaw na ci ba nga xamante ni économiser nañ chaque personne plus de 9 000 euros de prime ci alalu Sénégal. xam nga fédération sénégalaise bi de football en fait dañ jëloon sportif yi mettre leen dans de très bonnes conditions pas pour maanaam négliger wuñu woon. sur les moyens ngir mettre leen dans de très bonnes conditions pas pour ñoom. maanaam pas pour sportif yi de. mais pour ñoom waa fédération bi xam nga Macky Sall bi gars yi jugee kan bi mu joxee prime jour yi
ak avantage yi mais da cay dugal membre délégation bi ba déggoon nga ci coow bu ci amoon. diw naan diw jotul mbiram diw na diw ay xaritam la dugal wala ay nitam fédération bi ci logique boobu rek la mës a nekk. mooy fexe ba yokk ay avantage wala yokk ay prime wala yokk ay privilège boo xamul yow sénégalais bi liñ lay peindre mooy ñoom dañuy jéem a mettre dans de très bonnes conditions les athlètes sénégalais c'est faux. seen bopp la ñuy mettre dans de très bonnes conditions yow Aliou Top nan ngay comprendre depuis ban année Augustin Senghor moo yor fédération sénégalaise de football. mun naa si depuis suul yi jógee fa ba léegi moo fa nekk. bu defee lu positif moo fa nekk bu defee ay performance moo fa nekk su deful ay performance moo fa nekk. mais nooy mën a sentir ay performance am benn nit comme changé wuñu ko performance. moom moo fa ne rek bu doxee moo fa ne su baaxee moo fa ne su bonee moo fa ne su bonul moo fa ne. la seule compétition bi mu. xanaa Augustin Senghor rek moo mun a yor fédération ci réew mi muy benn nan ngay comprendre nga am entraîneur ku mel ne Aliou Cissé. borom salaire bu mu togg ay joueurs depuis xale. ba ñu nekk dara. jël coupe mu pare dem deful performance mais kooku da nga koy fay jële indi fa keneen wala Aliou Cissé rek a mun a yore équipe bi moom rek a war a mun a entraîner jour. entraîneur Sénégal yi ko dàq entraîner fi bëri. c'est-à-dire Sénégal foog nit ñi di am Zidane performance yi mu def Real Madrid kan moo ko fa def. mais après dafa laisser la place de. pourquoi Sénégal ñun xamuñu joxe place. pourquoi Sénégal nit ñi bu ñu leen nommé ci poste dañuy foog ne à vie lañ fa war a toog. président ASC koñ mi sax bëggul bàyyi. parce que avantage la ma ci am gis nga sa fédération bi luuxuur yi fa nekk bés bu ko autorité compétent yi jëlee étalé ko wax ceeg sénégalais yi. ma ragal sénégalais yi fàq yat nag dàq jëlee noonu. waaw lan mooy luuxuur yi. loolu dafa bëri. kaan yi ñu mujjee dem. mais li ci xew dafa jéggi daaw yow kaan gii nga mujjee dem Côte d'Ivoire rek musiba la. dégg naa dañoo amoon budget mystique. waaye yow nan ngay comprendre ñu ne Sénégal day football. équipe bi dafa am budget mystique. état nga xam ne léppam day am traçabilité yow Serigne da lay jox quittance. non mais réew mii. léegi xëy rek wala na la démb. léegi yow da nga voté budget mystique 500 millions. da ngay xëy bi defaat ko sa poche na def naa ko Serigne Diouf. ana kan moo koy contrôler man bi ma déggee ñu ne fédération dafa am lu ñuy alloué ci mystique dama ne mais ñi dañuy caaxaan. mais député Touba bi. yow Aliou benn affaire jaaxalu la. ñi ko daan dégg ay borom tur yëpp ñuy ba ma xante ci fédération sénégalaise de football yow loolu jaaxalu la. di reyante seen bopp déggoon nga fi benn clash bu intense. ndax fédération. loolu daf ma jaaxaloon nag ci servir ton pays rek. du servir ton pays servir tes poches la. wala sa servir du pays. merci sa servir du pays benn mafia bu ñu organiser la rek ca kaw dañ lay war na la dara new fi liggéey réew mi fi nekk alors qu'en réalité il se sucre sur le dos des Sénégalais marché équipement yi marché yi ci nekk. mais loolu lépp foog ñu jël ko teg marché stade yii nii foog ñu lijjanti ko ñan lañ ko jox. waaw c'est coup de milliard. pourquoi benn groupe rek. te football bi te sport bi Sénégal na duñ ko joxe ku ñëw bu ko laal ñu diaboliser la activer seen presse activer seeni nit ñu titre ay une ci yow diaboliser la ak l'opinion yëkkati benn cabale pour ragal loolu pour wan la na la fii parce que yow tu es politique wala ñi la choisir ils sont c'est des politiques les politiques ont peur de l'opinion donc ni ñuy def mooy dañ lay jiitu daw diaboliser la ak l'opinion su ko defee yow après tu deviens gênant ba réforme yi doo ko ñeme ba seen mafia bi ñu organiser doo ko ñeme laal liy dëgg mooy fédération sénégalaise de football man li fa nekk ci nébuleuse kenn xamul li mu toll te loolu mënatul continuer dafa jot bu indi transparence ci lépp li fa nekk. ok voilà. mais est-ce que jàpp na ne dafa dina yomb parce que ni ñu tëggee fédération bi dafa indépendant. par rapport ak li nga xamante ni noonu la ministère bi di doxee. waaw loolu nag ci la ñuy ñëw si. et loolu je pense que fii ak ci kanam incha allah le premier ministre man je pense que loolu danañ ci baaxee en tout cas des réformes dana laal secteur yëpp. ba ci football bi. mais bien sûr fédération bi mënul bañ a am réforme. parce que le président est élu. par les représentants des clubs.
des différentes zones ak. non loolu moom je pense que ñoom je pense que les autorités composition bi ni mu demee ñoom ils sont vraiment. ils sont autonomes mais loolu je pense que solution du ñaax incha allah solution du ñaax. ma jàpp ne dañu war a réformer mbir mi ba nga xamante ni ministère bi dina ci am benn mainmise. non loolu mënul ñaax mënoo teg benn nit koo xam ne amoo sañ-sañ ci moom da nga koy fal ba pare mu indépendant. nekk ci sa tutelle ba pare. nit ku nekk ci sa tutelle te déggulul say waaw ak say déet loolu ça pose problème. wala bu nekkul say waaw ak say déet nga fexe ba yenn ka eto yeggoon ak ministre waaw loolu ça pose problème. fédération est-ce que dina yomb ñu lijjanti looxoor yi nga xamante ni ñoom ñoo xam. non looxoor yëpp mënoo ko régler mais li nga mën yi nga xamante yow daal li nga mën mooy fexe ba éclairer les Sénégalais ci nébuleuse yi fa nekk li nga fa fekk fi nga bëgg yóbbu fere foot maam sport bi réforme yi nga ci bëgg indi yi nga bëgg mu dakk nga xam ne amul lu ko justifier nga xam ne ñoom seeni privilège kese la personnel pas aux athlètes pas aux sportifs mais privilège ñoom les membres des fédérations est censé wut sénégalais yi xam ni lii mooy lii mooy li baax ci sport bi lii mooy li baax ci sénégalais yi. mais monsieur Ousmane yaa ngi wax ay milliards yu nga xamante ni fédération yi dañ koy dóor mais d'habitude ñi nga xamante ni réellement dañu nekk ci biir boo leen laajee daf naan ñoom gisuñu ñaar dërëm. donc xaalis fan la mais bon xam nga nag am ministre sport moom ministre bu apolitique wut koo xam ne dafa am volonté bien faire les choses yombut quoi moo tax. mais. façon on va y revenir. ci fa nekk nii madame John. non moom dafa am volonté indi transparence maanaam bale Diomaye bi. moom dafa am volonté wu mu àgg au plus profond de la fédération. non fédération moom lu mu ko bale rek doy. non moom da kay non waxuma la bale waaye kaj ji sax moom. bëgg na ko def fédération maanaam bëgg na ko bale ba mu set indi ci transparence et puis. li ci gën a am solo du sax ay nomination wu diw ni ñu koy tapé mais transparence sur la gestion des fonds. surtout loolu. dafa manqué transparence parce que man pour man. yow nan ngay comprendre par exemple yow nan ngay comprendre Aliou par exemple ñu ne la équipe bi bu àggee final. prévoir nañ par exemple 12 milliards. équipe bi toog match de poule ñun la 12 milliards yi jeex na dama la jox exemple quoi. yow mus ngaa déggee. li ñuy dépensé. compétition yi passé mus ngaa dégg ministre bi ñibbisi na indi na xaalis temps la indaale. ak ñoom bu ñu gañee li ñuy am noonu. prime yooyu FIFA CAF di leen jox noonu. mus ngaa sentir impact bi yow ci sport bi. Sénégal gagné na coupe stade bi ñu am. demal naa ngi rek Aliou dafa sori. Aliou Sénégal gagné na coupe d'Afrique. ban impact la ci sport am. ban secteur ci Sénégal moo yëg ni ñun gagné nañ coupe d'Afrique à part ñoom dirigeants yi demoon am même prime ak même avantage que joueurs yi. bi ñu doon gagné basket sax ñu ngi doon gis ay terrain basket. non en fait man loolu dafa ma jaaxal ban sénégalais moo yëg ni moom sport bi carrément am na ci impact ban sénégalais moo ko yëg. ban sénégalais moo yëg ni. Sénégal kat bi mu gañee Coupe d'Afrique bi am na impact bi ci industrie maanaam ci secteur sportif développé na ci lii wala lële dara ñoom ñi demoon daal ñoo ko yëg ak seeni prime loolu nag da nga koy génne ci loolu maanaam mu bañ a nekk secteur boo xam ni benn groupe lay jëriñ mu nekk secteur boo xam ni mais ñaar dafay jëriñ ba xale bi nekk ci koñ bi di football ci ay ASC. daf koy yëg ni kat sport bi mi ngi avancé. mais là moom. non là c'est kenn xamul lan la en fait. mais est-ce que dina yomb ci madame John parce que une fédération de football ak fi mu bokk. ku mel ni Augustin Senghor par exemple ñu nekk vice-président CAF. nekk également ci membre FIFA yi. est-ce que dina yomb à ce que nga dem pour lijjanti ay mbiram. est-ce que après le Sénégal ne risque pas des sanctions yu jógee ci CAF wala jógee ci FIFA. non déjà su fekkee ni moom ay initiative am ak ay réformes am elle a l'aval de ses autorités du premier ministre et du président risque amu ci beneen bi mooy
l'opinion mu alerter leen ci li mu bëgg def changement yi mu bëgg indi réforme yi mu bëgg indi ñan ñooy bénéficiaire u système bi ñu fi mettre maanaam système bi nga xam moom lañ tëggoon teg ko fi mettre ko en place ñan ñoo ciy bénéficier ndax c'est le sport qui gagne wala c'est un groupuscule qui gagne à partir de ce moment rek gis nga ñi ngi saboter sama live bi sax loolu la gis nga ñi ngi saboter sama live bi parce que tellement bëgguñ ku leen tudd à partir de ce moment sénégalais yi ñoom ñooy ànd ak yow gis nga nguur gu bees gi ku ci hérité benn secteur bëgg ci apporter ay réforme bu ko ragal xam nga lu tax le peuple sénégalais moo validé seen réforme yi nan la validé seen réforme yi moo leen porté au pouvoir à 54%. 54% yi jàppal ni Ousmane Sonko waxoon na ci programme sport bi dinañ ko réformer nii. am na sénégalais boo xam sport bee tax mu dem voter pour nga réformer sport bi pour nga réformer fonctionnement fédération. pour nga apporter transparence ci fonctionnement wu maanaam sport bi rawatina football bi. am na koo xam loolu rek a tax mu voter contre Macky Sall. am na koo xam dafa dem voter Macky Sall contre impôts yi entreprise yu dul fay. am na koo xam dafa voter contre. yenn merci ainsi de suite donc majoritairement yooyu sénégalais yooyu voté largement pour le nouveau régime am na ñoo xam ne réforme ci sport tax ñu voté am na ñoo xam ne réforme am na ñoo xam donc am nga fa veeru population bi li am solo mooy population bi nay yëg nay xam fi nga bëgg jëm su boobaa bu coow li jugee ñoom danañ xam ne coow lii kat ay nit a ko agité rek pour diaboliser te loolu yaa ngi koy gis ci presse bi ci yenn article rek maanaam commandé yi voilà dangay xam ne lii mission commandé la parce que fi mu Sénégal soo joxoñee fuy metti prépare-toi gis une yoo xam ni da lay dénigrer da lay jël a traîner dans la boue ngir ragal loolu unanimité moom musul Sénégal bés boo jugee apporter réforme wala laal benn secteur te yow amul une yu génn ŋaññi la xamal ne li nga laal changé woo dara. waaw mooy kan laaloo fuy métti. waaw mooy laaloo fuy boo laalee fuy métti rek da nga gis une yoo xam ni ça sera des une. maanaam une yu ñu commandité dañ lay attaqué. colonel Alioune Dione ñu ngi koy nuyu bu baax système gaynde moom moo ko defoon ñu ngi koy nuyu sama turandoo la xam nga boo tuddee Alioune nag xarañteef geek njëkk def gi yenn mbir yi. day nekk ci sa bopp parce que da ngay nekk un homme de défi ba tax na défi yu bëri da nga koy daal di koy def monsieur Dione ñu ngi lay nuyu mon colonel maa ngi garaawu mes respect alors ñu jàll ci beneen ponk ci li nga xamante ni dañ ko war a waxtaanee te mu soxal lu bëri ci ay sénégalais bokk na ci li nga xamante ni fan yii yëpp mu ngi doon am Cheikh Mountakha ni dañu waxoon dafa waroon ne am ay gan ci màggal gi waaye ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Oumar Diagne moom moo gàntaloon ab lettre bu nga xamante ni ñooñu bindoon nañ ko ngir ñu recevoir leen foofu ca King Fahd Palace mooy coow li nag demoon mel ni Tulle Male porte parole bu xalif général des Mourides Sëñ Bass génn na wax ci ay leeral waaye laata boobu nag wax yu bëri commencé woon nañ ci am naka nga jàngatee li nga xamante ni moom moo ci am mbirum sabotage la wala qu'est-ce qui se passe. bon dossier boobu moom no comment laa ciy def li tax. waaye. sotti Cheikh Bass Abdou Khadre bi rek dafa tëj mbooleem polémique yi loolu rek doy na ci réponse man daal gëm naa ne dossier boobu daal ku ci sotti Cheikh Bass bi doy dara dootu la doy. mel nga ni Cheikh Bara ba bëgg ngaa dem assemblée nationale. moom dem ñu ngi doon jënd ay député. Cheikh Bara moom foofay place am sax foofu am na fa place boobu bokk na ci fi mu am place bien sûr. waaw man nag je vois que ni Cheikh Bara il serait un très bon député. Cheikh Bara Ndiaye à l'Assemblée nationale. Sénégal aussi Cheikh Bara. non il serait un très bon député. un très bon député. ndax kàddoom fi muy àgg couche sociale yi ko mën a déglu ci Sénégalais ak d'autres profils. incha allah assemblée bi ñëw dana uteeg yëfi daanam de. mais Cheikh Bara étant député moom naa ne dina bokk si député yi gën a marqué les esprits. tout à fait en fait Cheikh Bara yàlla may na ko fasaa. yàlla may na ko mu maanaam bu buggee porter benn message pour askan bi dégg ko dañ koy dégg donc gëm naa ne daal assemblée bii di ñëw en terme de contenu dana uteeg assemblée yu bëri. mais jàpp naa ne
bon xaw ma ndax bëgg na wala bëggul. non Cheikh Bara boo ci continuer sax dafay mel ni da nga ko bëgg defal propagande député te amaana sax moom bëggul député xam nga réew mi dafa méttee wax fi mu toll nii boo ci insister sax mu mel ni da ngay wax pour ñu def ko ci liste. mais moi je trouve que il serait un très bon député. bien sûr non loolu moom. parce que l'unanimité sénégalais yu bëri loolu lañ jàpp. parce que jàpp naa ne lu mu gis ne lañ matul moom dina ko yóbbu enquête par. mais est-ce que bëgg na est-ce que bëgg na loolu des na ma woon Cheikh Bara ñu ngi koy nuyu c'est un ami quand même un gars très disponible waa ji nga xamante ni véritablement mu ngi def liggéey bu am solo ci askan wi parce que conscientiser éveiller conscience nit ñi voilà le rôle d'un député liggéey ci nga xamante ni moom la comme Guy Marius Sagna ko doon defee avant d'être député mais que Cheikh Bara également daf ci nekk ñu ngi koy ñaanal bu fekkee ni mu ngi cee xelam yal na ko yàlla def député loolu moom mu ngi dépendre que ci moom rek ah donc ñun xamuñu ndax bëgg na nekk député ou bëggul nekk député alors am na ku posé question bala maa jàll man si samay question bopp yi ma posé question bi mais Mor Diouf dinañ ñëw si sa wax ji dinañ wax ci waxu passeport yi ak demande de visa yi nga xamante ni Diouf ami moom mu ngi koy wax am na benn question bu mu bëggoon jël ci benn internet bala maa continuer comme ça ñu mën a laaj Cheikh Ousmane ci question boobu noonu alors ki posé woon question bi boo mënee dugalaat question bi moi je vois plus et foog naa Jolof moom moo dugaloon question bi Jolof boo mënaatee bind sa question bi comme ça laataa man may avancer ci sama laaj yi ma daal di koy laaj Cheikh Ousmane sinon le temps que Jolof dugalaat question bi Cheikh Ousmane pour la première fois bon boobu dañ ci def benn kii bu ndaw rek. Diop peine bi ñu ko dóor mooy 150 000 francs yi nga xamante ni daf ko war a fay comme amende ci infraction yi nga xamante ni def na ko parce que jàppoon nañu ko muy dawal auto sans permis de conduire parce que. loolu moom du événement loolu gars yi wax dëgg la événement mais du événement xam nga Sidi Diop c'est un justiciable sénégalais comme tout le monde. amul statut bu particulier bu defee infraction comme sénégalais yëpp. li nga xam ne yoon day jaar. mais dama gis la réaction de Sa Wolof mu wax ne son frère a été condamné à 3 mois. Et pourquoi mu am 2 poids 2 mesures entre son frère ak Sidi Diop mi nga xamante ni moom. loolu moom baal ma maanu ci propos saa xëy na moom am na fu mu taxaw ba wax yooyu baal ma maanu ci rek loolu moom sa cher bi. jàpp Sidi Diop moom du événement vraiment c'est injusticiable comme tout le monde. dans tous les pays mais est-ce que jàppoon nañ dafa woyof par rapport ak infraction. bon xam nga nag ça dépend est-ce que man suba bu ma nekkoon place am bëgg naa peine bi 10. non mais kenn bëggul. non boobu moom Cheikh Baal je pense. mais est-ce que quand même. li ma gëm daal mooy. bépp mais xam nga la justice peut être clément mënoon na tudd dimbali jox justice bi teg ko même peine bi. waaw su boobaa est-ce que dañuy naan dimbali jox la moo tax ñu teg ko peine bi donc xaw ma seen appréciation lañ taxaw. alors donc ñu dem dugg nag ci ki nga xamante ni moom mooy le leader de l'opposition fi mu toll nii moom positionné wu Bougane Gueye Dany nee na Cheikh Ousmane. nee na le premier ministre ak le président de la République véritablement la ñu def Touba c'est du théâtre. Bougane moom du ma commenter ay kàddu. Cheikh Ousmane léegi nag yaa ngi bëgg am ay sens interdit. non Bougane du ma commenter ay kàddu sens interdit dama jàpp ni ay propos Bougane mérité wul may toog di ci commenter vraiment. loolu moom décision bu ma jël. mais c'est le chef de l'opposition da ngay dégg Fabrice Guéma ak revue de presse. man de li ma jàpp mooy ay sorti Bougane moom mérité wul ma ciy perdre. le chef de l'opposition génn wax ci nguur gi. non Bougane moom sincèrement li ma la wax rek. ay nguur gi dem Touba nee na loolu li ñuy def foofu théâtre. waaw bu gëmuñu si dara. bu sëriñ bi gërëmee yow nga def ko théâtre kañ. loolu bëgg mu wax. da nga bëgg a wax dafa wéddi sëriñ. ah ay propos Bougane moom non c'est décidé dootuma ko jàng mérité wul ma ciy concentré wu. mais c'est le leader de l'opposition. ah waaw mën naa waaw xam nga opposition moom mën na ku nekk mën na ko incarner. ah oui. mi ngi dépendre ci niveau bi rek. opposition mën na nekk de qualité mën na nekk médiocre ça dépend rek mais Bougane moom mooy loolu. après avoir dit que le gouvernement est pastéfien. Alioune Tine bu Africa Jom Center génnaat na ne le président de la République est difficile à joindre neexul ba neexul waaye waxu Alioune Tine li mu wax mooy Ousmane Sonko moom mooy gouverner ndax président bi moom véritablement kenn mënu la jot ci moom. ban jàngat nga am ci sortie wu Alioune Tine boobu nga xam ne génn na
fetalati ci état bu bees bi ndonte Ousmane sax waxoon na ñi nga xamante ni ñoom ñooy partisans yi nañ bàyyi Alioune Tine muy wax ay xalaatam. Alioune Tine a porté la voix du système. Ah bon? Qu'est-ce que Alioune Tine a. xam nga li tax ma ne la Alioune Tine a porté la voix du système. Le système mooy kaas fi mu toll nii ci ni Ousmane Sonko premier ministre sécurisé président Diomaye ci yenn tentacule système bi xam nga le système dafa yaatu. yi dañuy am ay ONG. yi dañuy nekk soi-disant médiateur. dañuy nekk soi-disant profil yu bëri. ñooñu dafa am nu ñu daan doxee ak nguur yi fi jàll yëpp. noonu ñu daan doxee ak nguur yi fi jàll yëpp dafa am lu mu leen daan defaral loolu buñ ci amatul accès dañuy kaas système bi moo nekk di sukuraat. da nga jàpp ne Alioune Tine dafa bokk ci système bi wala ñooñu système. Alioune Tine c'est un gars du système. Alioune Tine c'est un gars du système. mais kon lan ngay woowee système bi. mooy le système qui fonctionne comme le système fonctionnait. Alioune Tine c'est un gars du système bi. mooy da boo dóoree ci gars yi. non waxuma dóor mais c'est un gars du système Alioune Tine moom c'est un gars du système. mais le président est difficile à joindre. waaw pour les gars du système. Ousmane Sonko premier ministre moom mooy gouverner. parce que moom moo mun faire face aux gars du système. le système aurait préféré Diomaye wéet xam nga système bi dafa njëkk a génn na la Sonko Diomaye dañuy tas. boobu ci Diomaye lañ bëgg jot. dañuy tas bi jàllatul ñu génn na ko yoroo le pouvoir Ousmane a yor pouvoir. parce que ñoom seen bëgg-bëgg mooy Diomaye ak Ousmane tàqalikoo isolé wu ñu jéem a jot ci Diomaye. da nga jàpp ne loolu moom mooy léew. bu ñu jotee si Diomaye. Alioune Tine lan la mënul wax Ousmane Sonko te bëgg ko wax Diomaye yow dama la laaj lan la Alioune Tine mënul wax Sonko te mën ko wax Diomaye xanaa yow bu dee Ousmane mi nga daan bokkal boolu ceeb di lekk. am nga accès ci moom waaye yow doyu la daa bëgg a jot ci Diomaye yow lan nga bëgg wax Diomaye te mënoo ko wax Ousmane waaye yëf yi am na lees waxul waay. non mais Diomaye c'est le président de la République. Ousmane di premier ministre. donc defal naa rek lan nga leer na la ni loo wax Diomaye ci lu baax dana ko wax Ousmane Sonko loo wax Ousmane Sonko ci lu baax ci lu dana ci waxtaan ak Diomaye waaye yow ku bëgg a dem marché wala li olof do maanaam ku bëgg a dem màkk génn daje Kaaba ga looy wuti ci màkk. yow da nga bëgg informer l'état quand même yow da nga bëgg informer l'état jot ci Ousmane na Diomaye dafa jafee jot te yow leer na la ne li ngay wax bu dee lu baax la boo jotee ci Ousmane mu saafaraw am na lees waxul bi la sénégalais war a laajte lan la. est-ce que nekkul di wax indirectement que ni le président de la République dafa délégué ay pouvoir am au premier ministre. am na ci duraano nëbbu ko bi mu faloo lim njëkk wax mooy préparer leen benn projet de loi. buy attribuer lenn ci ay prérogatives am au président. Diomaye liñ koy ji nëbbu ko Ousmane dafa bëri doole Diomaye nëbbu ko moom moo ne na jël doole. maanaam na jël plus de doole. ñoom yi ñuy wax nii c'est un faux débat Ousmane dafa bëri doole Diomaye bëgg mu bëri doole xanaa ñoom dañuy fàtte ni Diomaye ne woon ni danaa dindi ci sama doole yokkal ko. waaw mais. non dama la laaj rek loolu am na xaaral loolu am na wala amul. waaw loolu lu mu wax la. waaw tem la. waa nit ki kañ yéenam wax na la ko su ko doxalee kañ bu mu la bett. même bu dee charte ndey réew bi tegewu ko noonu. lan la Ousmane léegi dama lay laaj lan la Ousmane Sonko def lu dul prérogative kan mooy président conseil des ministres. mais le président de la République. kan mooy signer décret yi contre-signer. kan moo yor chef suprême des forces armées. le président de la République. kan la armée bi di tóojal.